إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. mbokki Sénégal l'islam xewle na association ànd liggéeyal daara woote na muy conférence bu am solo ñu war ko def ci premier dimanche ci koor gi tolloog ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février bu juróom-ñeenti waxtu jotee ci suba si ca CICES foire bu Dakar kay def waxtaan wa di boroom xam-xam bu ràññeeku ci biir Sénégal Cheikh Ibrahima Khalil Lo mu war a waxtaane wàccuwaayu alquran ak li muy woote jëmale ca ci biir programme bi itam association ànd liggéeyal daara dina gaaral projet yi mu am muy ay naal yu jëm ci liggéeyal l'islam ak yi ñoñam kon bés baa ngoog di conférence bu mag bu association ànd liggéeyal daara di organiser ki koy def di Cheikh Ibrahima Khalil Lo kañ la premier dimanche ci koor gi yemook ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février bu juróom-ñeenti waxtu jotee ca CICES foire bu Dakar ñu ciy woo mboolem soppee xarit yi na ko ñépp te ngir ay tegtal yu gën a yaatu mën ngeen jokkoo ci 77 528 13 13